bismillah tey suñu wàllum dialogue bi le Le Soleil yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall day waaw la mu bëgg daal mooy waxtaan ba jubóo di wàllum consensus bu dynamique nag waaw président Macky Sall kon mi ngi ko xam le nag ca conseil des ministres ba day ni ki démb Alaaji Amidou Kassé waaw ci Sud Quotidien nee na PDS ak waa Pastef day def nañu erreur nag bu xasee ba am rek am na erreur la dama ne PDS ak waa Pastef day waaw dañoo waroon a ñëw nag bokk ci wàllum dialogue bi lé foofee kon la ñu defee am njuumte Alaaji Amidou Kassé ne waaw te ne jàppale ne sénégalais daal falu ñu nag président Macky Sall ni lé ngir réew mi fas yéene nekk rek ci campagne électorale bu dul dakk dégg nga yéene kaa gi ne wàllum troisième mandat président Macky Sall ba day waaw Mbaye Ndiaye nee na waaw la ilaha illallah ginnaaw buñ jon Mbaye Ndiaye day waaw nee na président Macky Sall kon mën naa am na troisième mandat yaa jum wala maa jum ma ne loolee la xam ne moom Mbaye Ndiaye nee na mandat wu 7 ans bi de bokkul nag maanaam ci compte bi lay ñaari mandat yi nga xam ne kon dañoo taxaloo waaw mandat wu juróom-ñaari at ba bokku caax bu la neexee Mamadou Ndoye LD ci tribune yéene kaay waaw nee na président Macky Sall ci boppam ko dafa tas yaakaaru sénégalais laa la wax yaakaar gi nga xam ne kon moom la sénégalais amoon ci Macky Sall mi lé waaw Macky Sall tas na ko de mar di Italie waaw parce que président Macky Sall laata moo falu daal karkanam gëm ñu doon wan waaw ak lam ñu doon wax ba mu faloo day leneen la indi laa la wax Macky Sall ci boppam daal dinay samp nag ay corps de contrôle ngir ñuy xeex lu jëm ci wàllum gerbeeg yooyee waaye furaas daal di xiddeen laa la wax ànd bi nga xam ne nag ànd na ko ay ñoñom ñi lé seen alliance politique yi waaw dara feesal seeni poste s'enrichir kese ànd bi nga xam ne kon ànd nañ ko ci Benno Bokk Yaakaar googe dëgguwul gëmuñu ko la leen tax a jug daal mooy seen poste ak seen biir ay opportuniste waaw Mamadou Ndoye yemu ca parce que nee na président Macky Sall moo jël leaderu Benno Bokk Yaakaar yi lée daal di leen soppi laa lay wax nii ay surga la leen def di Macky Sall lay sëriñ ba leaderu Benno Bokk Yaakaar yi lée ñooy taalibe parce que xoolee élection député yi nga xam ne kon moom lañ génn ni lée waaw Macky Sall daal moo defar liste député ci Benno Bokk Yaakaar kenn sëqatul kenn waxul laa la wax dëgg la waaye LD ji day ci tribune yéene kaay nee na réew mi dara doxul xoolal ma wàllu njàng meeg njàngale mi lée xoolal ma wàllu wér-gu-yaram gi laa la wax suñu alalu réew mi ci boppam bu dee fukki million ak juróom lanu téeméeri junni di 500 000 daal ñoo séedoo génn wàllu dëkk bi maar day taali nooy maali maram ne maa leen wax li lée ba Assane Seck day ci tribune yéene kaay waaw nee na atu yàllaa ngi ni la ginnaaw bi Macky Sall faloo ak léegi nii waaye lañ ca mën a jàpp daal mooy xool buy bitaa gaas mbir mi doxul nit ñaa ngi dee yow waxuñ ne bëgguñu stade waaye xeer bu njëkk nga koy teg ci stade rek lan mooy ndeyu mbumbaay gu ni mel folklore tëgg di sabaru néewal doole corps de contrôle yi lée ngir rawale say ñoñ protéger ñi nga àndal rek la nga diggee woon signé ko respecté woo ca dara ak jàngalekat yi lée ak yeneen ci sénégalais sax laa la wax en tout cas parti ba yëngu na de ubbil exclusive yéene kaay ne ñu biir Macky kii opération commando dañoo fas yéene dal ci kaw ñoom Amadou Ba de raay mbelle traître yi lañ leen tuddee waaw yàqate ñooñu Mimi Touré mar di daali waaw critique yéene kaay ne en tout cas ña nga xam ne place Macky Sall ba la ñu bëgg te di ko nëbb waaw ak warkat yoog yooye waaw renseignements généraux yi day daal dinañuy feeñal jaay nañu ñett ci ay bunkalu APR laa la wax mar di daali dama ne la Amadou Ba génnu ca Mohamed Boun Abdallah Dionne mi la di wax ni lée setul à 100% de maa la wax lii Mimi Touré tamit bu yeboo mu waajal boppam ñett ñaa nga noonu jigéen ñi nga xam ne nag ñoo bokk ca Macky 2012 ñoom Adji Mbergane Kanouté ci 24 heures waaw nee nañu boole leen ca maître Moussa Diop bale ba lay yërru de yéene kaa gi ne atu yàlla na ginnaaw ba Macky Sall kon foqatee nguur gi la ci askanug Sénégal waaw waa Pastef Ousmane Sonko day yàgg nañ ko lu mel ni xame ne en tout cas Abbas Fall Pastef waaw nee na jëral leen ma yoonu Macky Sall bi mu jaar ba fi mu yegg si file Petrosen laa la wax ba bi mu duggee ci biir palais bi Macky Sall daal leen la jël bàyyile ko boppam mooy wàllum télé incompétence la bàyyilee boppam ndànk te di ko xeeb Macky yemu ca la mootali kon wàllum téléem googe mooy rongo ñu sénégalais jooy nañ bay bëgg dee ndax wàllum toroxaange kii wàllum coono critique yéene kaay ne en tout cas Papa Diop day waaw daal dinay fekk tamit waa ñoo lànk dëgg la ñoo lànk yoo jee suba ci àjjuma ji nag danañu wàcc kon ci mbeddu Ndakaaru njaay jël Diop yi lée ngir ñu génnee kon Guy Marius Sagna ci kaso bi looloy dëgg léegi ko yéene kaay ne docteur Babacar Diop day seeti woon na cardinal bi Théodore Adrien Sarr waaw waaye monseigneur day jàpp na ni teg loxo bi ñu teg loxo Guy Marius Sagna bàyyi ña ñu jàppaloon la nit ñi mënula xam lan la le cardinal Théodore Adrien Sarr a jugé incompréhensible la détention de Guy Marius Sagna Théodore Adrien Sarr kon yemu ca ndaxte jàpp na ni day wàllum kumba am ndey kumba amul ndey jële ci wàllum justice waaw mën naa jur day ay nit yu mer dëgg la exclusive yéene kaay ne bàyyi Guy Marius Sagna ci kaso bi day waaw am na ñaari sëriñ yu nekk ca diwaanu Touba googe la Barthélémy Dias wax loolu lañ wax laas day waaw dellu seeg ñi nekk ci li Sénégal yi day di dund nag ak coronavirus yale ca diwaanu Italie li Air Sénégal di dund Sénégal gi
doy na waar ubbil l'observateur nañu en tout cas seeni jafe-jafe daal ay quoi waaw bari na de Air Sénégal kii suñu avion bi grand place de jafe-jafe ba kay mooy coowal Auchan ca Guédiawaye waaw Aliou Sall day porté na plainte kii di Ahmed Aïdara dama ne atte ba ñaari fan ci weeru avril la termine yéene kaay ne déedéet dafa plainte waale tamit des médias plainte waale tamit Direct News waay Samba waa Direct News day waaw nee nañ gàcce ci boppam kon moo dul rey ci mim réew gàcce dul rey parce que Aliou Sall mi nga xam ne kon nañu koo daañaañal fu ne songee koo fu ne li ko waroon mooy mu laqatu te Aliou Sall mi lée ak a bëri ay plainte laa la wax ku ne Aliou nee na dana la plainte Aliou Sall fii la plainte oon ndaw yi nga xam ne ñoo ne ca GLB goo gaay ca Guédiawaye 23 décembre la woon ca cinquantenaire ba waaw mujjul fenn maa la ko Aliou Sall fii la plainte tamit kii di Birahim Seck xaw ma fu plainte ba mujjee tey nag plainte na kon Direct News yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne Aliou Sall daal la ma war a def waaw mooy gindi nit ñi na leeralal sénégalais ci tuuma yi nga xam ne kon moom lañ koy tuumal ni lée ci ay milliards laa la wax ci coowal Petro-Tim bi waaw Direct News ne dama ne ñin Ablaye Mbaye ci boppam la ñu woo te adjoint wu Aliou Sall la wax mu dëggalal ñu xabaar bi wax ñu tamit wàllum négociation bi nga xam ne kon mi ngi dox ci diggante Auchan ak mairie bu Guédiawaye Omar Faye leeral askan wi ne déggoo leen ma di dama ne tuuma yi nga xam ne kon waa BBC moom la ñu tuumal Aliou Sall moo gën a rëy ana plainte ba tuuma yi nga xam ne kon Alaaji Amidou Kassé moom la tuumal Aliou Sall mi lée ñoo gën a rëy ana plainte ba Omar Faye leeral askan wi ne xam nga Aliou Sall lan moo ko waroon laqatu tëju ci néeg nëbbatu rek l'Observateur ne en tout cas rako Macky Sall ba day ak njiital GLB mbir ma xajam na de moo tax Aliou Sall ne dana porter plainte kon journaliste des médias ba kan moom Ahmed waaw ñaari fan ci weeru avril gi la lañ jëm tribunal ñëf waaye Aliou Sall nag na jàpp ne ak lum plainte pétrole bi moom sénégalais yi mënuñu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ 3e mandat dañ ko fii tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën a la tëjal. Vision Plus Voyage.